wala ngeen wax ne kon unzur naa xool ñu bu ñu sàmm de wasma'u ngeen dégg walil kaafiriina azaabun aliimun ñeel na yéefa ngi mbugal mu métti de maa yawaddu déet di mébét alladina kafaru ñu weddi woon yàlla min ahlil kitaab ci ñi nga xam ne téere dafa wàccoon te ñoom wala almushrikiina jujaakal arab yi an yunazzala alaykum mu wàcc ci yéen min xayrin ci xiw min rabbikum tukkee seen borom duñ ko wax de ngir kañaan wallaahu yàlla yaxtasu dina jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaa'u ka ko soob wallaahu yàlla zu fadlil azim borom may gu ngand la te yaatu de maa nan sax min ayatin lépp lu ñu mën a folli fomp ko soppi ko changé ko ci benn atte ci atte yàlla yi ci benn aaya ci alxuraan yàlla ji aw nun siha wala ñu yiixi ko bañ ne duñ ko wàccee naati bu boobaa dinañ indi la waral fomp ga ak la waral yiixi ga bëgg a indi bi xayri minha ci bu ko gën a leer de aw mislaha wala bu mel ni moom alam taalam xanaa yi ndangeen xamul ne anna allaha naka yàlla ala kulli shay'in qadir moom de mooy ki am kàttan pour def lu ko neex alam taalam xanaa xamul ne anna allaha naka yàlla lahu mulku samawati wal ardi moom nguur ak asamaan ak suuf wa ma lakum min dunillahi amuleen ci ku dul yàlla min waliyin ci benn kilifa wala nasirin du caakeen kenn ku leen di nàddante wala ku leen di dimbale de am turidoona wala yéen di ngeen bëgg an tasalu rasulakum ngeen laaj seen ab yonent kama suila Muusa comme na xeeti yonent yàlla Muusa laajte woon Muusa min qablu njëkk ñuy waxat yàlla ne woon ñu sa bopp wa man yatabaddal képp koo xam ne yaa ngi wettee al kufra mbon bil imaani ci mbaax képp koo xam ne yaa ngi wettee njub ci njubadi képp koo xam ne yaa ngi wettee kéefar ci ngëm yàlla faqad dëgg day kooka dal la sawa sabil wàcc na yooni njub bàyyi na yoonu baax képp ku jël lu baax di ko jëndee lu bon képp ku jël ngëm yàlla di ko jëndee kéefar képp ku jël lu dagan di ko remplacer lu aram yow day sooye boo xam ne wàcc na yooni njub de wadda wi mébétoon na te mooy ñaanoon na kasiiru ñu bëri min ahlil kitaab ci yow dal nasaraan law yarudduunakum suñ leen mënoon a delloo min baadi imaanikum gannaaw bu ngeen gëmee Muhammad gëm alquran gëm lislaam kufaaran ngeen del nekk ay yéefar mébétoon nañ loolu suñ leen ko mënoon a defloo te dara taxut loolu doon seen mébét daree hasadan ki kañaan min indi anfusihim bu bàyyi koo ci seen bopp min baadi maa tabayyana lahumul haqq gannaaw bu leen dëgg leeree ne ci ngeen nekk faafu na ngeen jéggale bàyyi leen wasfahu ngeen dumóoyu leen bañ a faylanteen ñoom hatta yaati llaahu bi amri ba yàlla ñëw ak ay ndigalam ba yàlla ñëw ak mbiram ba yàlla ñëw ak bisam inna allaha yàlla ala kulli shay'in qadir mu am kàttan pour feeñal lu mu mënti doon ci mbir yi de waqimu salaata na ngeen taxawal julli waatu zakata ngeen joxe azaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin lépp lu ngeen mën a jiital pour yéen ci yiw tajiduhu da ngeen fekk payam yowmal qiyaama mu jiitu leen indallaahi fa yàlla inna allaha yàlla basirun aji njàccaar la bimma taamaluuna ci lépp lu ngeen di def moo tax dina leen ko fay ba mat de wa qaalu nga dégg ñu naan dan yadxul aljannata du dugg aljanna ilaa man kaana huudan ndare koo xam ne ab yahud la ku dul yahud doo dugg aljanna aw nasara wala nga nekk nasaraan yahud daal ak nasaraan ñoom nee nañ ñoom rek ñooy dugg aljanna lii seen wax la tilka wax jooju ñu wax amaanihum seen kàcc la seen wax la joo xam ne bànneex la guñ teg seen bakkan rek waaye daraa ci du dëgg de xul ne leen yéen ñi ne yahud rek mooy dugg na aljanna wala nasaraan xaatu burhanakum indi leen seen lay bi nga xam ne ci ngeen sukkandiku bu ne ku dul yahud te doo nasaraan doo dugg aljanna indi leen lay indi leen seen preuve indi leen seen dalil in kuntum saadiqiina su fekkee ne wax ngeen dëgg balla aha kay dina dugg aljanna keneen ku dul yéen man képp koo xam ne del aslama wajhu lillaahi jébbal na boppam yàlla mu dal di womatu ci ay digalal yàlla bàyyi ay tereem wax wate moom muxsinun mu ngay wiital yàlla bañ ko jaamu boole koog leneen loolu de lahu ajrun dana am payam inda rabbi fa boromam wala xawfun alayhim déet ñuy am lu ñuy tiit
ca fa ñu jëm ëllëg wala hum yahzunuuna déet ñuy jàq itam ci ñi nga xam ne moom la ñuy bàyyi seen ginnaaw wa qaalat il yahudu yahud yi ne laysat nasara ala cheyin yahud du dara yahud yi nee nañ nasaraan du dara wa qaalat il nasara nasaraan yi ñoom ñu yëkkati seen baat ne laysat il yahudu ala cheyin yahud yi nekkoon ci dara ñoom ñëpp wax nañ dëgg kenn ñoom nekkul ci dara wa hum ñoom yatluuna alkitaaba ñooy jàng tawraat ndax ci yahud yi ci ñàkk a dëggal Iisaa waaye itam nasaraan yi ci ñàkk a dëggal Muusa yàlla ne kazaalika ni ki noonu qaala ca la waxe alladina laa yaalamuuna ña leen tanewut te mooy yéefar Màkka ya na gën a dof ñoom ñu ne misla qawlihim comme ñoom lañ lu tolloog lu wala lu niroog nañu waxee ñoom tam ñu waxee ñooñu ne arab yi daal ñoom ñooy dugal janna wallaahu yàlla yaxkumu dana àtte baynahum ci diggante yahudi ak nasaraan yi ak arab yi ci li ñu wax yowmal qiyaamati bés penc fi ma kaanu fii yaxtalifuuna ca lañ nekkoon di ko wuute wa man azlamu kenn gën da bon wa man azlamu kenn gënu da yées wa man azlamu kenn gën da ngay tooñ mi man ca nga xam ne manaa tere na masaajidallaahi jàkka yàlla yi an yuskara fiha ismuhu ñu tudd fa yàlla kenn gën da bon kii tere nit ñi jàkka kenn gën da yées kii tere nit ñi jàkka ñu tudd fa yàlla kenn gën da mën koo kenn gën da ngay tooñ itam kay tere nit ñi ñu julli ca jàkka ya kay turi nit ña ñu sàbbal yàlla ca jàkka ya wasan yemut ca tere leen waaye mu ngay dox rek fii xaraabiha lu màbbal jàkka jooju ndax ak lu ko ràppal ak lu tax nit ñi gàddaay jàkka ji ak lu tax nit ñi duñ fa jullee ji kooku de kenn benn ko bon kii tere ñu tudd yàlla ci jàkka yi waaye bi tam di tere nit ñi julli ci jàkka yi xëyam ak ngoon tam yépp nañ fexe ba jàkka ji ràpp bëgg-bëggam yépp nañ fexe ba jàkka ji kenn dootu fa jullee ji loolu de kenn gënu la lay tooñ waaye kenn gënu la yées waaye kenn gënu la bon itam de ulaayika ñooñu maa kaana lahum déet di leen ñeel ci ñuy an yadxuluha ñuy dugg ci jàkka yooyu illaa xaa'ifiina ndaree ñuy ñoo xam ne dañuy moytu dañuy tiit ndax ku ca dugg rek doo am xel mu dal ne butu nañ bañ a jihaad yi làqu ji nañ itam ñooñu lahum ñeel na leen fi duniyaa ci àdduna xisyun te waxtaange wala hum ñeel na leen azaabun bugal moo xam ne azimun gu màgg la fil axirati ci àlaxira walillaahi yàlla moom almashriqu penku bi mooy fi jant bi di soyee wal maghribu ak fi muy fenkee ak fi muy soyee waaye na maa tuwallu fu ngeen ci mën a jublu rek ngir julli fa sàmma foofale da ngeen fa fekk wajhullaahi jëm ak yàlla ji ak xiblaam bi inna allaha yàlla waasi'un teraangaam lu yaatu la waaye alimun ku xam ne muy sottandekoo mbiri jaame yi la wa qaaloo nga dégg ñu naan ñoom yahudi ak nasaraan it wax joo xam ne dañ koy teg rek ci seen njort jëmee ko ci malaaka yi ne malaaka yi ay xele yu jigéen yu yàlla lañ moo tax ñu ne itaxada allahu waladan yàlla am na ca ñoom doom ndax malaaka yu jigéen yooyu ñooy ay coow yu yàlla su bëggee am doom ci malaaka yooyu lay jaar ba dal di am doom yàlla ne subhaanahu tubiru bi lii ak rëy sooyil na ma yàlla lépp lu yàlla sooyil seen bopp maa ngi tuub ci yàlla sax ci kàddu gi nga fi xam ne moom laa firee seen kàddu yu ñaaw yooyu bal li fi nekk moom yàlla lahu maa fi samaawaati wal ard li ci asamaan ak suuf yëpp kenn moomu ko ku dul yàlla moo ko moom moo ko bind ñu nekk ay jaamam muy moomelam kon su bëggoon dina këree doom waaye du ko am ci malaaka kul ne leen kullun lahu qaanituun ñépp dañu wamatu topp yàlla kenn lankut xattaa yow sa jëmm ji su lankee itam waaye sa lépp ngi ànd di topp yàlla deret gi mu ngi dox ni ko yàlla bëggee
bët yi ñu ngi gis ni leen yàlla waxee, nopp yi ñu ngi dégg ni yàlla bëggee, tànk yi ñu ngi dox ni yàlla bëggee. kon loolu lépp mu ngi topp yàlla, même su fekkee ni yow sa bopp toppoo yàlla, waaye li sa biir yëpp mu ngi topp yàlla. loo tax mooy kullun lahu qaanituun, yàlla lépp a koy topp. même yow soo bañee sa lépp a ngi topp yàlla. badi'u samaawaati wal ardi, yàlla mooy ki nga xam ne moo créé, moo bind, moo feeñal, moo fenkal asamaan ak suuf. yàlla moo ko génnee li nekk ci asamaan ak li nekk suuf ak lépp lu mu ci monti doon. kenn indiwu ko fi ku dul yàlla subhanahu wa taala. badi'u samaawaati wal ardi, yàlla mooy ki nga xam ne moo fente, moo sos, moo créé, moo bind, moo amal asamaan ak suuf. wa iza qadaa amran, yàlla su bëggee amal am mbir amul kenn ku muy tàgg wala kenn ku muy diisantoot wala képp ku muy nàddanteet, waaye li fi nekk kay innama yaqulu lahu, dafay ne mbir mooma mu bëgg kun nekkal fa yakun na loolu dal di nekk. wa qaala alladina laa yaalamuun, booba la wax ñi xamut nag, lawla xellante woon yukallimuna allah, yàlla wax ak ñun ne yow yonent ba, aw taatina aaya, wala yow nga indi woon ñu benn kéemtaan guy firndeel ne yow yàlla moo la yónni pour ñu mën la gëm. yàlla waxut ñu ne moo la yónni, joxut la loo xam ne dañuy gis loola xam ne moo la ko jox pour ñu mën laa gëm. kon naka ngay bëggee ñu gëm la? yàlla ne kazalika ni ngi ñooñu niñ la wax nii, xaala la waxoon alladina min qablihim, seen maam yu bon ya leen jiitu woon nii lañ waxoon xeet ya nga xam ne ñoom lañ yónni woon ci ñoom, misla qawlihim, comme seen kàddu yu ñaaw yi, tashabahat ak a niroo qulubuhum seen xol yu bon ya ak seen kéefar ga. xat dëgg-dëgg bayanal aayaat, leeral nañ kaawteef yi li qawmin yuminuuna, ñeel ay nit ñoo xam ne ñoom xam nañ, xam googu tax ñu gëm yàlla. inaa ñun arsalnaaka, yebal nañ la yow Muhammad, bul am looy tiit, su la kenn gëmul itam ñun gëm nañ la te ñoo la yebal bil xaq ci dëgg. bashiran, ngay aji dikk nag di bégal képp koo xam ne nangu na li nga wax, ci ëllëg ngeen ànd dugg aljanna. wa naziran, nga ñëw di ñàjj di jàjj di jubbanti di waare képp koo xam ne lànk na. wala tusal, bul laajte an ashaabil jahimi, mbir ñuy dem ëllëg safara, bàyyi leen seen jëfaleen fa dugal. walan tarda anka al yahud, yow yonent bi yahud du la mës a bëgg, wala nasaara, du caageen nasaraan, yahud du mës a bëgg lislaam, nasaraan itam du mës a bëgg lislaam. hatta tatabia millatahum, lenn rek mooy tax ñu bëgg la, mooy nga bàyyi sa diine jii dal dugg seen diine ànd ak ñoom, loolu day soo ko defee ñu bëgg la. waaye yow Muhammad toot leen qul neel inna hudallaahi, lislaam ak yàlla gii, njub ak yàlla gii, alxuraan ak yàlla gii, lislaam ak yàlla gii, wal huda mooy njub de. foo ko mën di uuti fu dut fii doo ko am, doo ko fa fekk de. wala in tabaata, soo toppee nag yow Muhammad ahwaahum, lu leen neex, loolu ñu lay woo, su fekkee ne topp nga ko ba'da allazi jaaka min al-ilmi, ba tax nga bàyyi man li ma la jox ci wahyu, maa laka min allahi min waliyin, bu boobaa dootoo am ndimbal ci yàlla de, wala nasirin, doo am itam kilifa. alladina gaa ñi nga xam ne aataynaahumul kitaaba, joxoon nañ leen téere ba nag, xeet googu daal yatloonahu, wallahi ñu ngay jàng téere bi xaqa tilaawatihi, dëgg-dëgg jàng. ulaayika ñooñu yuminuuna bihi, ñooy ñi gëm li yàlla wàccee ci ñoom. li nag ak mbooloo la mbëri moo xam ne dañ jóge woon Éthiopie dal di ñëw dal di jébbalu. wa man yakfur bi, képp koo xam ne yaa ngi weddi ci téere bi, fa ulaayika ñooñu nañ xam ne humul xaasiruuna, ñooy perte yi. yaa bani israila, yow bani israil, uskuru fàttaliku leen ni'mati, yasma xiiwal allati ya nga xam ne an'amtu aleykum, xiiwatal naa leen ko. wa inni man faddaltukum alal aalamiina, def naa leen ngeen jiitu seen nit ci jamono. wattaqu, waaye ragal leen yow man bés boo xam ne laa tajzi, du mën a jëriñ, du mën a fay, du mën a jàppale, du mën a dimbale, nafsun benn bakkan an nafsin ci moromam bakkan ma, fii ca bés booba shay'an dara du ko mënal dara. wala yuqbalu minha adlun, duñ fa nangu itam ak njot. wala tanfa'uha, du fa jëriñ itam shafaatun ak ramm. wala hum yunsuruuna, kenn du leen xool bu leen dimbale de. wa fàttalekul isibtala, ba nattoo Ibrahima, kan moo ko nattu woon? rabbuhu, boromam, bi kalimaatin ci ay baat yoo xam ne digaloon na ko ko, ak ay ndigal yoo xam ne joxoon na ko ko, waaye ak ci xeeti jaamu yàlla yoo xam ne digoon nañ la ko, te moo nekkoon galax ndeku ak soox ndeku ak soccu ak dagg mustaas ak lelli we ak buddi kawari naq ak wat ak buddi kawari pokotaan ak wat kawari naq ak dugg néegu góor, li yëpp ay baat la yoo xam ne ak soo demee duus nga defaru
mooy nga laabu waaw su fekkee ne ndox la su dul ndox nga ñetteeku su dee bant la istinjaa la ak istijmaar su dee bant nag la wala xeer dafay tuul soo defee benn mu des jëlal ñaar ñett ñeent baaxul juróom a baax juróom baaxut juróom-ñaar a baax juróom-ñaar baaxut juróom-ñeent a baax mooy yaa ngay defoo dafay tuul su fekkee ne fi nga nekk di dem àll ndend foy foy la comme àll comme tan bul jublu penku waaye bu ko woon gannaaw na nga jublu bët gànnaar wala nga jublu bët saadu su fekkee ne nag ci douche la boo xam ne dañ ko clôturer bu wër wala douche boo xam ne dañ ko sàkket mu am suturaakaay bu boobaa foo jublu baax na de waaw waaye yii de mooy baat yi nga xam ne moom la yàlla digaloon yonent yàlla Ibrahim ne ko Ibrahim mu ne ko mu ne ko sooy jàpp na nga galax ndeku Ibrahim mu ne mu ne ko dooy sarax ndeku te mooy nga raxas sa paxi bakkan yi Ibrahim na ngay soccu Ibrahim na ngay wat ay mustaas Ibrahim na ngay lelli ay we Ibrahim na ngay buddi kawari pokotaan Ibrahim na ngay wat kawari naq Ibrahim na ngay dugulal Ibrahim soo demee wanogu ndaw na nga jëfandikoo ndox fatamahunna Ibrahima dal di matal baat yooya qaala ca la ko yàlla waxee ne inni man jaayiluka linnaasi imaaman def naa la nga nekk njiit loo xam ne yaay royukaay képp ku ñëwaati ci diine ak diine bu mën a ñëw sa lii dina doon loo xam ne royukaayam lay doon qaala ca la ko Ibrahima waxee ne ni nga tànnee ñii ñëw suma ginnaaw nekk samay royukaay ci mbaax maa ngi ñaan yow yàlla nga tànnee noonu sama njaboot tala ko qaala mu ne ko min zuriyati ndax suma njaboot nag dinañu mel nii ndax dinañu ñekk njiit qaala mu ne ko laa yanaalu ahdiya zalimin suma kóllëre nag duma ko dénk koo xam ne ab tooñkat la mbokk yi su fekkee ne sëriñ bi doomam rek laay defal ci Ibrahima la ko jëlee Ibrahima bi ko yàlla mayee teraanga li mu njëkk a wax mooy sama doom nag ndax teraanga ji danga ko jàllale ba ci sama doom kon koy ab sëriñ itam soo amee teraanga soo amee ku mu koy jox doomam la koy jox kon nekk leen sëriñ da ngeen jox seeni doom waaye ku sëriñ bu jox doomam ngeen mer da ngeen toj da ngeen funki sëriñ ñu jox ko ku du doomam mu ne waaye fàttalikul jaal naa ba ñu defee albayta kaaba gi masaabatan linnaas mu nekk delluwaay ngir nit ñi soo gisee lislaam sax ba tey ñun ñëpp dañ am delluwaay suñ demee ba tiiti rek ba jàq ba jaaxle ñun ñëpp ñu dellu ca kaaba ga mu réglé suñu situation ñu wuñee ko si waat waaye ku amut delluwaay ñu amut delluwaay doo xam fooy teg sa tànk moo tax su may ñaane àjjuma ngeen dégg maa ngi naan yow yàlla nag ñu defal place bi muy suñu delluwaay su ngeen koy dégg sama xutba àjjuma yi bëgg rek lu ma koy wax nga defal ñu fii ak béréb bii ak place bi mooy place boo xam ne suñu jàqee bu jaaxle ñu ñëw fi mu régler suñu situation wa am nan mu doon place boo xam ne dañ cay delloo laqoo ca gannaaw ay tooñ wa taxadoona daal di jàpp min maqaami Ibrahima ci place xajari Ismaïl musallan ñu def ko julleekaay moo tax ku dem Màkka béréb boobu nga xam ne mooy xajarul aswad fa Ibrahima taxawoon da nga fa julli ñaar rakka ndax yàlla nangu ñaan gi waxaayit naa ñu delloon nag ilaa Ibrahima wa Ismaïl ñu daal di signé nag ak Ibrahima ak Ismaïl ngeen tahira yéen ñaar na ngeen laabal baytiya suma kaaba gi ci ay xërëm fexe leen bu xërëm dootu fi nekk di taay fii na ñaar ñi nga xam ne dañooy jógee ci ay réew ñëw di tawaaf wala aaki fii na ak ñi nga xam ne ñoom su weeru koor demee ba am fukki fan dañuy def itikaaf dugg ci biir jàkka ji dëkk fa bañ ne dootu génni wagu kaa sujjóot ak ñi fiy julli waxtu yu juróom wa is qaala Ibrahima fàttalikul ba Ibrahima waxee ne rabbi ba mu ñaanee moom Ibrahim ne rabbi yàlla yàlla nag ma defal haada bili place baladan aminan muy réew moo xam ne mu ànd ak dal la yow yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii béréb bii place bii nga defal ma ko place boo xam ne place bu ànd ak dal la yow yàlla bu fi deret tuuru yàlla bu fi kenn tooñ rabam yàlla nañ am liberté warzuq na yàlla na nga war sëkkal ahlahu ñi dëkk Màkka ak la ko wër mina samaraati ci lépp xeeti meññeet lépp lu ñuy béy muy ñëwee ci àdduna bi soo demee Màkka da nga yaakaar ne fa lañ ko gasee fa lañ ko góobee wala fa lañ ko wittee te Màkka amut àll
su dee gerte suy tooy fii soo demee Màkka foog ne fa la gerte saxe su dee mango jamono yi ñor fii soo demee Màkka foog ne fa la tool ya nekk ñaan gi yàlla nangu na ko lépp lu ñuy béy ci àdduna bi dafay lamb biir Màkka dafay sotteeku ba lamb kon yàlla nangu ñaan bi warzuq ahlahu yàlla na nga wërsëgal ñiy dëkkee Màkka mina samaraati ci mboolem xeeti meññeti yàlla nangu na ñaan nga man amana minhum billahi rawat na képp koo xam ne ci ñoom gëm na yàlla wal yawmal axir ak bés pénc qaala ca la yàlla waxee ne wa man kafara fu képp ku weddi nag du tere naan ko jox wërsëg de kon kooku it dinaa ko jox wàllam wa man kafara képp ku weddi itam dinaa wàccee wërsëg bi itam jëm ci képp koo xam ne weddi na su loolu lee nag fa umatti'uhu ma may ko bànneex mu bànneexu ca loola xalilan lu néew su matti'uhu topp ma jëmee ko nag ila azabi naari ca mbugalam safara wa bisal masir aka bon bànneexu ci àdduna ba pare foog ñu dafay wéy nga dee dugg safara bànneex ba dal di jeex wa fàttalekul is jamono ja nga xam ne yarfa'u mu ngay yëkkati ibrahim alqawaida pied ya mooy pied yi nga xam ne ñoom ñoo yore fondation wala fondement bu kaaba gi de ak miir ba minal bayti te néegab yàlla ba bañ koy yëkkati wa ismail kaaba gi boobu seel amul soo tabaxee ba mën a too ko jot nga dem ñibbi su xëyee nga ñëw fekk mu nuur ba mu des birig bi ci biti nga tegaat ci birig boobu tabax mu dem ba dootoo jot nga dem tëri mu ñëwaat nuuraat nga ñëw fekkaat fa loola ba mu soob yàlla mu xëy génnee ko muy kaaba gi noonu lañ ko tabaxee innaka yow kon wa is fàttalekul yarfaw ba mu yëkkati ibrahimu alqawaida birig ya minal bayti tukkee ca néegab yàlla ba wa ismailu ànd ak koog doomam bi ñuy tax ismail bañ koy tabax di jël birig ya di ko teg ñu ngay ñaan naan rabbana yow yàlla taqabal minna yàlla na nga ñu nangul innaka anta samiu yow yaay aji dégg ji ci ku la woo alalimu yaa xam itam li ñuy def rabbana yow yàlla wajalna yàlla na ñu def muslimayni laka ñuy aji womatu jëm ci yow wa min zuriyatina ak suñuy xeet yàlla na ngeen def leen ñoo xam ne dañuy womatu topp la ummatan nga def leen ñuy ay xeet yoo xam ne muslimatun laka dañuy jébbalu ci yow yow yàlla na nga ñu fi ay jullit yoo xam ne dañuy womatu jëm ci sàkku sa ngërmande suñuy xeet yi nga xam ne itam ñu ngi bàyyeekoo ci ñun yow yàlla ñu ngi ngay ñaan nga def leen ay xeet yoo xam ne ñuy jëmatu lañ ñuy womatu lañ jëm ci yàlla dégg nga wa arina yàlla nag ñu xamal manasikana yoon yi nga xam ne ca la ñuy jaar jaamu yàlla ak naka la ñuy jaamoo yàlla wa tub alayna yàlla nag ñu jéggal baal ñu mboole mi bàkkaar yu ñu def innaka anta tawaabu rahim yow yaay aji nanga tuub te yow yaay ki bëgg yërmande ba yërëm jaam bi su tuubee rabbana yow yàlla wa ba fihim yàlla na nga yebal ci ñoom rasulan ab yonent minhum mu bàyyi koo ci ñoom yatlu alayhim muy jàng ayatina suñu alquran ji wa yuallimul kitaaba mu leen di jàngal alquran wal hikmata ak atteya wa yuzakkihim muy laabal seen xol ci bokkaale yàlla innaka yow antal azizu yow yaay ki të kët mënal la dara alxakimu yaay teg atte fa nga xam ne fa la war a tegu de wa man yargab déet di mën a bañ an millati ibrahima ci diine ibrahima ji déet muy bàyyi diine ibrahima ji illa man safiya nafsahu ndare ab dof diine ibrahima ji kenn du ko bàyyi ndare suñ seetee say mbir ba seet ko ab dof nga de wala qad istafaynaahu tànn nañ ko moom yonent yàlla ibrahim fi dunya ci àdduna bi mu gën fi baax jox ko ab yonent def ko muy xariti yàlla muy xalil di rasul wa innahu moom ibrahima la min as-saalihiina bokk na ci boom daraja yu ko wela fil axirati ci àllaaxira is fàttalekul qaala lahu rabbuhu ba ko borom waxee ne aslim jibbulul waay sellalal toppal sa diine qaala ca la ko waxee ne aslamtu li rabbil alamin jébbal naa sama bopp yàlla jox naa sama bopp yàlla doyloo naa yàlla wétulikoo naa yàlla wa wasa ibrahima daal di dénk biyaa ci dénkaani loolu ak diine jooju ak yoon woowu bani ay doomam wa yaquub ak yaquub mu ne leen yaa bunayya ay yéen samay doom inna allaha yàlla stafa lakumu diina tànnal la leen diine lislaam mooy seen diine fala tamutunna ngelawaay bu leen dee illa wa antum muslimuuna ndax yéen ñëpp da ngeen jébbalu ci diine jooju de am kuntum shuhada wala boog ndax yéen da ngeen fekkee woon is hadara yaquub al mawt ba nga xam ne sukuraat dikkal na yonent yàlla yaquub ba mu demee ba nekk ci sukuraat di waaja dee ndax yéen da ngeen fekkee
is qaala li banihi ba mu dajale njobootam boole leen ngir dénk leen qaala li banihi yàlla qaala yaquba wax na li banihi ñaan njobootam ba mu demee ba xam ne mu ngi ci lali dee mooy maa taabuduuna min baadi su ma fi bàyyeekoo ku ngeen di topp ak lu ngeen di topp ak ci ban diine ngeen di nekk xaalu ñu ne ko naabudu ilaahaka dinañu topp dinañu jaamu dinañu jàpp ci sa yàlla ji wa ilaaha abaika ak sa yàllay bàyyi ibrahima ak isaaqa ak ismail ilaahan mooy gën ak yàlla waaye dan day genn kot wa nahnu lahu muslimun ñun de ci yàlla jooju la ñuy jébbalu moom la ñuy topp duñu topp beneen yàlla ne tilka ñii ma tudd mooy ibrahima ak yaqub ak seeni doom ummatun aw xeet lañ yoo xam ne xat dëgg-dëgg xalat wéy na seen ak jaamu yàlla ci mbaax ak ci njub ak ci topp yàlla lahaa maa kasabat lépp lu ñu fàgg woon ci lu baax yàlla dina leen ko fay billaay ci yàlla ci ne dafa tànn yonent boo xam ne ab arab la wa huwa te moom yàlla mi tànn yahudiya ak nasaraan yi moo tànn arab bi te wa moom yàlla rabbu naa mooy suñ borom wa rabbukum mooy seen borom yéen tam kon mooy tànn ci jaamam ñu ku ko soob wala naa amaluna yàlla dinañu fay suñuy jëf ñeel nañu kenn du ko fayeeku ku dul ñun walakum amalukum yéen tam seeni jëf kenn du ko fayeeku ku dul yéen wa nahnu lahu muxlisuuna ñun daal sellal gi ñuy sellal topp gi ñuy topp ak jëf yi ji jëm ci kenn ku dul ci borom bi subhanahu wa taala am yaquluuna wala ñox ñoom dañu naan inna ibrahima ak ismail ak isaaqa ak yaqub wala asbaat ak sëti kaanu hudan aw nasaara ndax ñoom ay yahud lañu woon wala ay nasaraan lañu woon yàlla ne qul ne leen man yàlla a antum a'lamu amillah yéen a xam lañ doon wala yàlla mi leen bind moo xam lañ doon yàlla ne maa kaana ibrahima yahudiyan wala nasaraniyan ibrahima du yahud ibrahima du nasaraan lii aaya alquran la wa man azlamu kenn gën dangay tooñ mi man katama ca ka nga xam ne nëbb na nit ñi shahadatan seede indahu fa yàlla bu mu xam minallaahi ci yàlla ba ma laahu déet yàlla bi gaafilin muy aji sàggan amma taamaluuna ci li ngeen di def de tilka ñii ma tudd baax na am na ñu def sa yaqulu ummatun xeet la goo xam ne xad xalat wéy nañ lahaa ñeel na leen maa kasabat lépp lu ñu fàgg woon ci ay jëf yu baax ñii ay xeet lañu woon yoo xam ne dem nañ waaye yóbbaane nañ lépp loo xam ne teraanga la duñu fi defoon walakum ñeel na leen itam yéen maa kasabtum lépp lu ngeen def ci ay teraanga yàlla dina leen ko fay wala tusaluuna duñ leen laaj yowmal qiyaama amma kaanu yaamaluuna ñoom lañ def ci ay bàkkaar waaye bàkkaar yi ngeen di def yéen lañuy laaj waaye ñoom dañu leen laaj seen bàkkaar sadaqa allahu alazim ballaxa rasulu karim wanana ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahid kon ñu jël su ko defee ñaari fan yi incha allah jël mu ko pare bu leen reyante bu leen tuurante deret wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum bu leen génnee seen bopp seeni kër su ma xarartum ngeen dal di saxal dal di d'accord ci accord bi dal di ko signé wa antum tashhaduuna te yéen a ngi seede ci seen bopp ne yéen a nangoon accord yooyu de su ma antum topp yéen haulaai nit ñi taqtuluuna anfusakum ngeen di rey seen bopp yéen neen ngeen di reyante te ne woon ngeen du ngeen reyante wa tuxrijuuna ngeen di génnee fariqan am mbooloo minkum ci yéen ngeen di leen di génnee min diyaarihim ci seen kër yi tazaaharuuna ngeen di jàppalante alayhim ci ñoom bil ismi ci bàkkaar wala udwaani ak noono wan yaatookum usaara su leen otage dikkalee tafudduuhum ngeen di leen fat wa huwa te fat boobu ngeen di fat otage yi alaykum ci yéen wa huwa moom loolu muharramun lu ñu araamal la alaykum ci yéen ixraajoom génne bi ngeen leen di génne afa tuminuuna ndax da ngeen di gëm bi baadil kitaab ci lenn téere yi te mooy di fat ay otage wa takfuruuna ngeen di weddi bi baadin ci ñeneen ñi te mooy ngeen bañ a xeexi fama jazaa'u man yafalu zalika minkum ana lan mooy peeg kii def loolu ci yéen mooy doon illaa xizyun dare te waxtaangi fil hayaati dunya ci tund ak àdduna gi wa yawmal qiyaamati kes benc nag yuradduuna def na leen delloo illaa asadil azaabi fa gën a tar ca mbugal ma de
wa man laahu déet yàlla bi gaafilin mooy aji sàggan amma yaamaluuna ca la ñuy def de ulaayika ñooñu alladina ñooy gaa ñi nga xam ne ishtaraw watee nañ alxayaata dunia dundugu gàtt gi bil axirati ci dundugu yàgg gee de wala yu xafaf déet ñuy woyofal alayhim jëm ci ñoom al azabu mbugal mañ leen dencal yowm alqiyama wala hum yunsaroon déet kenn di leen jàppale wala mu leen di dimbale de wala xad dëgg-dëgg aatay naa indi joxoon nañ Muusa alkitaab mooy tawraat wa qafay naa ñu toffale min baadi ci gannaawam aw bi rusuli ci ay yonent waatay naa joxoon nañ Iisa ibnu Maryama albayinaat kiimtaan ya te mooy dundal gam doon dundal ña dee ak luuya nam leen doon waxloo ak ña ràmmoon ràgg nam leen doon fajoo nam leen doon fajee waatay naahu ñu dëgëral ko moom yonent yàlla Iisa bi ruuhul qudsi ci reexu sell ga de ci Saint Esprit afa kullamaa jaakum saa yu leen dikkali rasulun yonent ci yonent yooyu nga xam ne moom la yàlla yónni woon bi maa laa tahwa anfusukum ci loo xam ne àndut ak seen bànneexi bakkan istakbartum ngeen lànk ne du ngeen ca ànd de ba loola tax na fa fariqan ab kuréel ñoom yonent yi kazabtum ngeen weddi leen comme ni ngeen weddee woon Iisa wa fariqun benn kuréel ci yéefar yi taqtuluuna ngeen leen rey comme ni ngeen reyee woon Zakariya ak Yaxya wa qaaloo nga dégg ñu naan quluubunaa suñ xol yi xulfun dafa tëju dafa muuru dafa tëju dafa lëndëm dafa fulu bal li fi nekk kay laanahu llahu yàlla sowil na leen yërmandeem bi kufrihim ngir seen ak bàkkaar qalilan aka néew lool maa yuminoona lu ñuy gëm yàlla aka néew seen ngëm yàlla ci aka néew seen pas-pas ci yàlla aka ñëw tuuti ngëm wala maa jaahum bam leen dikkalee kitaabun ab téere min indillaahi mu bàyyi koo ci yàlla te mooy tawraat musaddiqun mu ñëw di dëggal li ma te mooy alquran musaddiqan mu ñëw di dëggal li ma maahum lam leen fekkee woon ca tawraat wa kaanu min qablu te nekkoon nañ njëkk dikkat téere boobu yastaftihuuna doon attewu ala alladina kafaru ca gaañu yi di yàlla wala maa jaahum bam leen dikkalee maa arafuhu la nga xam ne jàngoon nañ ko ci seen téere ya ci annonce boo xam ne nekkoon na ca te dikkal yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kafaru bihi ñu dal di ko weddi ngir kañaan ak ragal ak bëgg njiit wa laanatullaahi rëbbug yàlla bu mu dëj di wàccin alal kaafirina ci kaw yéefar yi di sama teraw ak a bon lañu jaayee anfusahum seen ngoog an yakfuru ba tax ñu weddi yàlla wa an yakfuru ba tax ñu weddi bi maa ca la nga xam ne anzalallahu yàlla wàccee na ko ci alquran ji te dara taxut ñu weddi ku ndaree baxyan ak mbon ak kañaan rek de an yunazalallahu ba yàlla wàccee min fadlihi ci tegangaam yàlla nag moom teraangaam jooju nag yàlla moo koy wàccee ca ka ko soob su fekkee ne su ko wàccee ci ki ko soob nag nga mer soo yeboo nga dee ala man yasha yàllaa ko moom te moo koy wàccee ca ka ko soob min ibaadihi ci jaamam yi wa baa'oo ñu dellu nag bi gadabin ci xunju gën a mer ala gadabin ku tegu ci mer walil kaafirina ñal na yéefar yi azabun muhiinun bugal mu métti de wa iza qiila lahum buñ leen waxee aminu gëm leen bima anzala allahu ci li alquran ji yàlla wàccee xaaloo da nga dégg ñu naan nu'minu danañ gëm bima unzila alayna ci li nga xam ne moom lañ wàccee ci ñun tawraat loolu doy nañu wa yakfuruuna ñuy weddi bima waraahu ci lépp loo xam ne ñëw na gannaaw tawraat te mooy alquran wa huwa te alquran jooju alxaq mooy dëgg musaddiqan dafa ñëw di dëggal lima maahum ca lañ yore ca tawraat xul ne leen fa li ma taqtuluuna su fekkee ne yéen gëmu leen alquran ji lan moo taxoon ngeen ndax tawraat ngeen gëmoon lan moo taxoon ngeen di rey anbiya allah yonent yàlla yi jiitu woon Muhammad min qabli in kuntum mu'minina su fekkee ne wax ngeen dëgg ci gëm ngeen tawraat kon lan moo taxoon yonent yi jiitu woon Muhammad ngeen weddi woon leen ba di leen rey kon kay yéen gëmu leen dara wala xat dëgg-dëgg jaakum dikkal leen Moussa yonent yàlla Moussa bil baynaati ci ay kéemtaan waaye ci ay kaawteef itam yet boobu nga xam ne moom la doon gàddoo te su ko sànnee mu nekk jaan ak loxoom yooyu nga xam ne su ko dugaloon ci ron poxotaanam su ko génnee mu nekk projecteur waaye itam ak yetam woowu nga xam ne moom la xottee woon géej gi li lépp ay kéemtaan la yoo xam ne yonent yàlla Muusa indil na leen ko waaye taxul ngeen gëm ko rek su ma taxastu mu la topp ngeen jàpp yëkk wa def ko yàlla min baadi yi gannaaw dem ak Muusa ca miirama wa antum zaalimuuna te fekk yoon tooñ ngeen seen bopp de way fàttalekul axas naa ba ñu jàppee ak yéen misaaqakum jël seen ak ndigal laa ci tawraat te mooy yéen a nangu woon ne da ngeen jëfee lépp lu nekk ci biir tawraat wa rafaanaa ñuy dal di yëkkati fawqahum mu tiimu leen ak tóora montagne ba wàccut seen kaw
wa qul naa ñu daal di leen wax ne xuzoo jël leen maa aataynaakum li ngeen indi bi quwwatin ci farloog doole wasma'u ngeen dégg li ngeen di digal déggal topp wa qaalu ñoom ñëpp ñu daal di maase daal di wax ne sami'naa dégg nañ waaye nag wa asaynaa ñoo lànk wa shuribu yàlla daal di jaxase fi qulubihim ci seen xel alaaj la mbirum yëkk wa bi kufrihim ngir seen ak weddi yàlla qul nel bi sama ya'murukum imaanukum aka bon di leen seen pas-pas di fi leen seen pas-pas jëmee te mooy jaamu yëkk wa in kuntum mu'miniina su nekkoon ne gëmoon ngeen yàlla loolu de dina doon loo xam ne moo gën ci yéen qul nel in kaana lakum daarul aaxira su fekkee ne aljanna yéen a ko moom indallaahi ca yàlla xaalisatan mu nekk loo xam ne lu leen lew la min dooni naas walis nit ñi comme ni ngeen ko foogee kon fa tamannawul mawta mais bét leen dee in kuntum saadiqiina su fekkee ne wax ngeen dëgg su fekkee ne aljanna yéen a ko moom comme ni ngeen ko waxee kon kay jaratul ngeen nekk fii di du ci ay coono dee leen léegi ngeen dugg aljanna yàlla ne wala yatamannawnahu duñ mos a mébét dee abadan daay man dappat xanaa mu ñëw bett leen rek bimaa qadamat aydihim ngir la ñu jiital ci mbon ak kéef ak weddi gu ñu weddi yonent yi ak fenloo gu ñu fenloo yonent bi ak alquran gu ñu weddi loolu tax duñu mébét dee mukk de ndax xam nañ ne suñu dee xam nañ lañ fay fekk wallaahu yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci tooñkat yi wala tajidannahum da nga leen fekk wallaahi ñoom yahud aharasa naasi ñu gën a doon ñi gën a bëgg ci nit ñi ak dund ala xayaati dunya ci gëndu àdduna da nga fekk yahud ñoo gën a bëgg àdduna de ñoo gën a bëgg it gudd fan ñoo gën a bañ dee min alladina ashraku ñu gën ko bëgg arab yi nga xam ne ñoom dañu bokkaale yàlla te nanguwuñu ak dekkal de yawaddu dana gis muy mébét ahadukum kenn ci yéen yahud ya law yoo amara ay su fekkoon ne yàlla def ko fa fay bàyyi muy dund rek ba yegg ci alfa sannatin téeméer junni at wa maa huwa bi baalixihi loolu nga xam ne moom lay mébét nag muy dund téeméeri at yooyu du ko dund waaye même su ko dundoon itam déet téeméeri at yooyu bi mu zahzahihi muy loo xam ne dina ko soril min al azaabi ci mbugal mi koy xaar ëllëg an yu amara doonte dundoon na ko wallaahu yàlla basirun aji njàccaaru la bi maa yaamaloona ci li nga xam ne ñu ngi koy def de qul neel man kaana aduwwan li jibril képp koo xam ne bañ nga jibril deyal ci mbon yàlla xas na ko tànn jox ko li ko jox fa innahu moom yàlla nazalahu wàcce na alquran ji ala qalbika sa xol bi bismillahi ci ndigalal yàlla su fekkee nag jibril mi ko wàcce moom la ñu bañ nañ dee te yow jibril di jibril de musaddiqan mu ñëw di aji dëggal li ma bayna yadayhi li mu fi fekk ci ay téere wa bushra mu nekk mbégte itam ci aljanna joo xam ne ëllëg ñoom dinañ fa dugg lil muminina ñaan ñu gëm yàlla de man kaana udwan lillahi ku bañ yàlla wa malaikati ak malakaam yi wa rusulihi ak yonentam yi wa jibril ak jibril wa mikaila ak mikail fa inna allah na nga xam ne yàlla kon udwun noonu lay doon lil kaafirina ñaan ñi bañ itam ñu baax ñooñu de soo teg wala xat dëgg-dëgg anzalna wàcce woon nañ ilayka ci yow muhammad ayatin ay kéemtaan bayinaatin yoo xam ne yu leer nañu lañ wa maa yakfuru biha déet di weddi kéemtaan aaya yu leer yooyu ak kéemtaan yu fes yooyu illa al faasiquuna ndare saasaa yi rek de ñoom rek ñoo koy weddi de saasaa yi ñooy gaa yi nga xam ne awa kullama ahadu heure bu ñu dexalantee ak yow ahadan ak dëhal ci wàllu gëm yàlla ak gëm yonent bi ak génni ànd ak yow nabazahu dina ko fecci nabazahu dina ko firi nabazahu dina ko sànni fariqun ak kuréel minhum ci ñoom bal li fi nekk daal ak sagum ñu ëpp ci ñoom ñooñu ay naafeq lañ laa yuminuuna gëmuñ yàlla doonte wax nañ la ko wala maa jaahum bam leen dikkalee rasulun ab yonent min indillaahi mu tukkee ci yàlla te mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam musaddiqun mu ñëw di dëggal lima maahum lam leen fekkee nabaza sànni na dëgg ga fariqun ab kuréel min alladina utul kitaaba ca ña nga xam ne joxoon nañ leen téere kitaaballaahi téere yàlla bi di tawraat ñu daal di ko sànni waraa zuhurihim seen gannaaw ka annahum laa yaalamoon mel ni dañ xamul la nekkoon ca biir ndax alquran dafa ñëw wax leen ci biir alquran la nekkoon ci tawraat ci ay àtte woon leen lañ ca soppi woon leen lañ ca wàññi woon leen itam lañ ca changé ñu daal di mer nag sànni tawraat ci seen gannaaw mel ni ñoom mosuñ ko xam de wa tabawoo ñu topp nag maa la nga xam ne tatlu mu ngi koy jàng ashayatiinu seytaane ya ala mulki Suleymaan ci jamonoy nguur ak Suleymaan te mooy njabeer muy loo xam ne dañ ko suuloon ci ron chaise am ba
ci ay xeeti ñengo ay xeeti luxus ak ay xeeti njareer loola yitteel leen bañ jam ba naan Suleymaan yéefar la woon yàlla ne déedéet Suleymaan du yéefar de Suleymaan nekk doon njareer Suleymaan ab yonent la woon nekk doon ñàngukat nekk doon luxuskat waaw xamu doon ko sax wa maa kafara Suleymaan mosu la bon mosu da weddi mosu la doon yéefar walakin shayatin waaye saytaane yi mu doon jéngoon kafaroo ñoom ñoo doon weddi yàlla yuallimoona naasa ñoo doon jàngal nit ñi asira njabeer wa maa ak lépp loo xam ne unzila wàccee woof nañ ko alal malakay ni ci ñaari malaka yi bi Baabil ca Baabil te mooy benn dëkk bu nekk ca Iraq Haaruuta ak Maaruuta wa maa yuallimaani min ahadin du ñu xamal kenn lenn ci xam-xam booba dangay njëkk ñu la koy xamat dangay la xataa yaquula dangay nañ la dénk laayi la biir ne innamaa nahnu ñun dey fitna bii ñu nekkee fitnatun njabeer gi moo ñu ko dikkee su fekkee ne bëgg nga fitna googu dikkee la nag aca demal ca njabeer ga kon falaa takfur bu weddi yàlla fa yata'allamuuna ñuy jàng minhumaa te ñoom ñaar maa yufarriquuna bihi loo xam ne dinañ ca teqalee baynal mar'i wa zawjihi diggante nit ak soxnaam yéen a ngi déglu Mamadou Seck TV si daari na ñuy aji lor bihi ca seen njabeer googa min ahadin ci kenn de illaa biiznillaahi ndare mu soob yàlla wa yata'allamuuna ñu tay jàngee maa yadurruhum loo xam ne daf leen di lor ci àllaaxira wala yanfa'uhum te du leen jëriñ te loolu mooy njabeer de wala qad dëgg-dëgg alimoo ñoom yahudi xamoon nañ liman ishtaraahu maaluhu ci ki nga xam ne changé na téeréb yàlla bi yàlla li àdduna bu ñëw bi maa lahu fil aaxirati min xilaaqin kooku dee ëllëg su dee ba dekki doo am benn cër ci biir aljanna kera de wala bi sama charaw bon na ak a yées la nga xam ne moom la ñu wettee téeréb yàlla boobu te teg ko ci seen bakkan rek ak a bon law kaanoo yàlla moo na suñ xamoon ne bon na xam fa mbonam toll kon de duñ ca dox duñ ca wax duñ ca def de walaw annahum doonte hey su fekkoon ne yahudi amanoo gëmoon nañ ci yonent bi alquran wa taqaw ñu ragal mbugalam yàlla la ma suubatan ndaw pay gu yaatu la ma suubatan ndaw pay gu rëy la ma suubatan ndaw xiiwal gu rëy ci ay may min indillaahi bàyyi ko ci yàlla xayrun te doon loo xam ne moo gën ci ñoom law kaanu yaalamuuna xëy su fekkoon ne xamoon nañ ko kon dey danañ xar seen bopp ci am loolu de yaa ayyuha alladina amanu in gaa ñi gëm yàlla laa taqulu bu leen wax ne raa'ina xaste la ci ñoom de yéen a ngi déglu Mamadou Seck TV ci Medinatul Jilaani Cheikh Abdoul Khadr